YouTube channel jàng anglais ci wolof. dikkaan nañ ak yéen ci seen jàng anglais ci wolof ak beneen bind bu bees tey nag nu wikk ci geneen anam mooy lan mooy li nga xam ni moom la anglais di tuddee WH questions. WH questions maanaam boo xoolee yii liñ tuddee WH questions nga xam ne ay xeeti waat la ay baat la yoo xam ne dañ koy jëfandikoo ngir laaj ci anglais loolu mooy li nga xam ne moom fas yéene xool lu ci mel ne lan, kan, lu tax, kañ, ak ban ci, ak fan, ak naka maanaam yooyu yëpp noonu ma ko waxee noonu la toftaloo muy what, who, why, when, which, where, how mu nekk juróom-ñaar yoo xam ni bu ci nekk rek dafa am solo lool rawatina ci njëlbeen yow mi jàng anglais nga xam ko xàmmee ko ngir boo bëggoon a laaj nit ki ni ko lan mooy sa tur boobaa da ngay jëfandikoo what moo tax mun la what is used for a thing dañ ko jëfandikoo ngir demander am mbir what is used for a thing maanaam dañ koy jëfandikoo ngir laaj ok am mbir boo bëggoon wax exemple what is your name noo tudd ok who is used for a person dañ koy jëfandikoo ngir laaj ak nit maanaam boo bëggoon wax ni kan kii kan la who is this maanaam boo bëggoon wax ni who are you yow yaay kan who are you why dañ koy jëfandikoo ngir laaj maanaam lu tax ngir laaj sababu mbir mi wala raison bi tax ok why are you happy lan moo tax nga kontaan lan moo tax nga bëgg why are you happy ok when tamit dañ koy jëfandikoo ngir demander am mbir maanaam boobu ngir demander am lu aju ci jamono laa bëgg a wax lu aju ci jamono wala lu aju ci ab date comme bu ma nee laa kañ ngay tukki when will you travel xam nga loolu dama laa laaj ban jamono ngay tukki nga ne ma I will travel next month xam nga loolu dama laaj ban date wala nga ne ma I will travel the 7th ok 7th of May maanaam juróom-ñaar ci weeru mai ok kon when temps lay laaj rek temps moo xam temps bi waxtu la wala date exact which is used for a choice which moom mooy boo bëggee laaj choix nit ki nga bëgg koo laaj lu muy tànn maanaam nga yor ñaari mbir nga ne ko which is the best wala which is better ban moo ci gën ok wala which is your choice ban moo ci sa choix kon which moom day xaw a niroog wat waaye li leen wutale rek mooy which moom dangay am yu bari bëgg caa tànn benn wala nga am ñaar bëgg caa tànn benn where is used for a place where moom mooy bu bëggee laaj nit ki fan barab boo bëggee wax ni ko where are you going fan ngay dem where are you going fan ngay dem how mooy boo bëggee laaj nit ki maanaam comment naka la mbir mi demee comme boo ma bëggoon laaj nit ki boo ma bëggoon laaj sama jàmm yaram nga ne ma how are you ok how are you ok wala am lu xew nga ne how does that happen maanaam naka la loolu amee naka kon how gis nga boo xoolee juróom-ñaari yëpp dangay gis ni bu ci nekk dafa tàmbalee ak W gis nga W what who why when which where ba mu des how ok loolu tax nag ñu tuddee ko WH questions ñu ñëw nag ci niiral li jox la ay exemple bu ci nekk boo jëlee what gis nga what is this mooy lii lan la who nga ni who is at the door kan moo nekk ci buntu bi nga am jékki-jékki rek dégg am kuy karas nga ni who is at the door kan moo nekk ci buntu bi why mooy lu tax why are
why are you here fii dafa am lu fi rot why are you here okay why are you here why are you here mooy lu tax nga nekk fii maanaam pourquoi tu es là lu moo tax nga nekk okay when mooy when can I see you again kañ laa lay mën a gisaat okay sa benn xarit wala sa benn kii nga bëgg ko wax ne kañ laa lay mën a gisaat when kañ can I see you again kañ laa lay mën a gisaat where does Ali live fan la Ali dëkk okay where does Ali live which mooy comme ni nga lañ ko waxoon which of these pens is the best ban ci big yi which of these pens is the best ban ci big yi moo ci gën ban moo gën ci big yi which kon fii munoo wax what of these pens is best munoo wax what donte ñu ñaar xaw nañu noro waaye li leen wutale mooy which moom choix ngay am maanaam da ngay am ak tànn how moom ni ki nga ko xamee how are you okay how are you noo def kon loolu moo nekkoon seen bindu tey mu jëmoon ci WH questions baat yi nga xam ne dañ koy jëfandikoo ngir laaj di leen sant di leen gërëm di sàkku ci yéen ngeen abonné ci seen chaîne bi di YouTube niki noonu tamit ngeen partagé ko ak seeni xarit ngir ñu jokk ci chaîne bi ñu bindu abonné ci seen chaîne bi waaye tamit di leen wax ni bu leen fàtte di bës ci cloche bi ngir di jot vidéo yi saa yoo xamante ni si ni joxe nañ bind ñoo leen jox di daje ba beneen yoon di leen sant di leen gërëm thank you bye